seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. saa bokki jullit yi sama bokki taalibe yi waa al ibadatu wal xidma ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci di leen siyaare ci di leen ñaanal jàmm. bëggoon a wax sama xalaat ci waxtaan wii nga xam ne dañ koo jëmale ci waa daara, jëmale ko ci njàngalem alxuraan. dama xalaatoon ñaari tomb rek ngir borom xam-xam yi gëstu ci waxtaan ci ba xam lan moo ci solution. maanaam waajur yi nga xam ne si nii yàlla dafa dogal mu bëgg alxuraan lool, bëgg xam-xam lool, bëggal ko doomam, ca doom ji yàlla dogal mu dëng lool di daw wala muy def ay tooñaange, buñ ko bàyyee ci daara ji mu daw. kooku laay wax tam bari lool, doon gone yu bari. kooku lan moo ci solution boo xam ne bu tege ci yoon boo xam ne xele bi des na ko mën a jàngal te yoon du la ci mën a tegi daan. ndax gis nañ fi gisati fi ab sëñ daara bu jéng ab dongaam ñu créer ko ca problème yu rëy ba jàpp ko ca téye ko ca, yeneen mbokki sëñ daara yi di ca dox ay jéeg ngir ñu bàyyi ko. léegi kon ndax dañuy xool bépp gone goo xamee ni si amagut 18 ans ba pare lanka jàng, dañ koy bàyyi rek mbërgal ko daan ni boo ko jéngee yoon da lay jàpp. wa ilaa dañuy wut solution boo xam ne képp ku am moyenu mën a def barab bu yaa, def ko miir bu gudd, fexe ba am sécurité, nga wut nit ñu faydawu ñu pasteefu ñoo xam ne ñooña duñ sax ay jàngalekat, ay gardien la ñuy tudd, nekk ci biir ngir surveiller gone yi ngir kenn du tooñ kenn. ñu téye leen ca barab boobee nga xam ne duñ leen jéng, waaye dañ leen di téye ca barab ba kenn du génn. ndax loolu mënees cee waxtaan ak yoon bam joxe ci autorisation nga xam ne képp koo xam ne am nga moyenu mën a def barab bu yaa, def ci néeg yu baax, mbaar yu baax, miire yu kawe, képp ku dëng ñu mën laa téye foofa di la jàngal forcément, bu la neexee ak bu la naqaree. gépp gone gu amagul 18 ans ci dëng ñu mën la faa téye. ndax loolu mët a def xalaat ba yoon joxe ci kàddoom may ko waa daara. loolu kat dana bu amee dana tax ñu jéng gi daan jéng man fee jóge, jàpp sëriñ daara ngir daa jéng ab donga tey man fee jóge. loolu daal mooy sama proposition boo xam ne maa ngi ñaan borom xam-xam yi ak borom xel yu rafet yi ak borom xalaat yi ñu def ci càmbar waxtaane tomb boobu ngir man ko wutal solution définitivement. beneen tomb bi ci des mooy jàngalekat bi nga xam ne yàlla daa dogal muy ab jàngalekat boo xam ne day jàngal ay xale yu jigéen, far yàlla natt ko mu dem ba sàkku ca kenn. ñu gëstu ko bu wóor ban xam ne si nii jàngalekat bii àgg na ci kaw xale bu jigéen bii. léegi loolu ndax di su ko wutal loi boo xam ne képp ku yàlla dogalati ñu gëstu la ba mu wóor ba gis ne jàngalekat bii àgg na ci kaw xale bu jigéen bii ci lu ci ay tuuma lu wóor a wóor, kookee loi bi daat koy interdit nga xam ne duutu jàngale li des ci ak dundam, duutu jàngal jigéen. donte may nan ko mu jàngale tey li des ci ak dundam moom duutu jàngal benn jigéen. ndax it loolu mut ta waxtaane, donte loolu lu metti la, lu sensible la, loo xam ne dafa dal ci kaw daara tamit am ndax am na xale yu góor yoo xam ne si nii dañ leen di jël ci biir daara ñu doon ay jàngalekat, far yàlla dogal lu mel noonu dal leen fa. wa ilaa ab sëñ daara bu beru fële yor daaray boppam, yilif daaray boppam, far yàlla dogal lu mel noonu dal ko fa. ndax loolu mënees ko waxtaanee gouvernement ñu tëgg ci loi boo xam ne ku lu mel noonu dalati fi saasa daan bi lay teg rek
mooy insha allahu taala li des ci sa dund interdit nañ la duutoo jàngalati jigéen. man daal ñaari point yi mooy samay proposition ci biir waxtaan wi Serigne Diané pencum Diané waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.